waaw ñu ngi leen di ziar bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sant yàlla di ci yoon di gërëm suñu ñaari waajur di nuyu journaliste yi fi ñëw yëpp nuyu sama xarit yi nga xam ne ñoo nekk bàyyi ma kenn ñu tàmbalee si Dame Sène xam nga ñoom ma ñaay toog mool bi xam nga ñoom Pape Thiam da baax xam nga ñoom Ablaye dafa fay bàyyi ma kenn Bambo xam nga am ni Moussa Fa ñëpp ñi nga xamante ne man la Sambaay ñu ngi fi maa leen di ziar ñi nga xamante ne ñoom la gars yi di woo ñoom Go Faye xam nga Awa Balde ñu koy woo ñoo bëgg ay billets yu bëri Go Faye xam nga Pape Diakité Mohamed Seck xam nga Tayib Ba ñu koy woo bu baax dañu bëgg ay billets Grand Lucien Abdallah xam nga may mën a si soxo ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo Awa Niang xam nga mère Ami Dioum sama yaay sama xarit sama lépp mère Ami Dioum maa ngi koy woo Pape Seck
di foncé maa ngi koy woo di woo Ina baax yaay borom Massa Dior. bay moom lañ ko sas. bay xam nga di woo naati diko ñu koy woo baax di woo Baskapo di woo Aïda Diop xam nga di woo ñëpp daal. ba doo woote waat woote nga ba pare léegi nag li des mooy si diggante gàmmu gi dafa da nga jël adversaire boo xam ne adversaire de taille la ñu bëri sax jàpp nañ ne bu ñu xoolee ci pronostic yi moom lañ gën a jox favori combat bi muy beex xam ne moom mooy gàmmu gi donte nag ci défaite la jógee yow nga jógee ci victoire. waaw dañuy sant yàlla rek moom mbër la comme yeneen mbër yëpp adversaire la champion la ñu nangul ko champion bi mu doon waaye mbër lay bëreel dama koy ñaanal wér di ñaanal sa bopp wér li des wax amatul jëf moo des li si moom mi ngi si moom li si man mi ngi si man bu samedi incha allah ku nekk dinañ gis li ne ci yow diw nangam mi ngi si moom xam nga amul solo samedi ay 4 jours si des xaw ma 3 jours li si moom bu ko mënee génnee na ko génnee li si man dinaa ko génneel ba mu mat fekk di ñaan yàlla ndam lu rëy si kawam bàyyi ma ko xel xaw ma sax ba xamala samaay xam nga mi ngi fi wala new li ma lijjanti mooy contrat moo ñu boole pour le 24 décembre maa ngi woo waa Parcelles yëpp waa Cambérène waa Grand Médine waa Nord Foire waa Cité Damel ba Cité Fadia baa ma génn fépp fu si boree dafa mbëri nekk maa lay woo di woo Ousmane si sama doomu ndey man gars yi laay woo ñu ñëw de mais man bàyyi ma xel adversaire bi. ba tax doo ko bàyyi xel. parce que damaa jàpp ni man li si man su ma ko génnee moom du moom moo ma tax a liggéey. li si yow boo ko génnee du ko attaque. liggéeyu ma pour moom. mais moom ngay bëreel dimanche. samedi dama ko bëgg a wan li ma liggéey du pour moom. yàlla ñu yàlla may jàmm may ñu ndam bu sedd buy waaye lu ñu liggéey suñu borom xam na ne du pour gaamu ngay. sa combat bi mën nañoo xaar mu gaaw comme ni mujjee paase ni mu gaayoo. mën nañoo xaar mu gaaw mën nañoo xaar mu metti. mais sa dóor mu daanu nga am. maa ngi lépp bàyyiwuma dara lu mu indi fekk ko fi lu mu tax ñu diwoo ko incha allahu rabbi moom soobee yàlla. ab lébu la de alam lébu. man Saloum laa combat bi combat Saloum yi la déggoo ma de. maa ngi lay dégg kay. Saloum bi laa ma la fer. déedéet waay nañu yàlla may jàmm. ba bis ba incha allah. maa ngi woo waa Bousra bu baax. mais dégg naa la fan yii wax nga fi benn wax ne même ni koo wëri da ngaa teg ci dafa cin li nga teg cin li. bàyyi xóot boo xoolee gàmm gi. instant ay cin lañ teg. Parcelles ñëpp a teg cin. te le 24 dinañ ko yàq. incha allahu rabbi. dañoo teg cin te buñ demee day xëm. Talfa jóge ci ndam kera. waaw yàq na ci nam moom. Franc bu ndaw jógee si ndam. waaw yàq ci nam. Boy Sine jógee si ndam. yàq ci nam. waaw nañu yàlla may jàmm rek. yow yaa dese sa cin pour samedi. cin li ñor na incha allah dañ ko tag samedi ñëwal nga coob. ma ñëw. ñëwal ñu yàkkal la sosal la. nañu yàlla may jàmm. maa ngi woo waa Bousra di woo Mohamed di woo Baye Youssouf di woo Mala Sam waay Omar Bousra di woo Ndaw suma xarit la suma sëriñ la. dafa tey woote nga waa Bousra yëpp di woo Moomin. mais ba wax ci gàmm lu may wax ak moom lu des ñetti fan wax amatul. xam nga la moo des jëf. mais keroog dañoo def signature contrat ñëwoo mu nekk coow. gars yu bëri jàpp ne sax am nañu wax est-ce que dafa mi ngi xaw na ñu gàmm. boobu maa ngi woon samay affaire. parce que doo ñëw contrat. boobu maa ngi woon samay affaire tardement moo tax ñëw maa ngi woon ci yoon bëggoon na yegg si balaa moo jeex. waaw mais dañuy gisee le samedi le 24. da ngeen di gisee waaw moom jarul mu may yàkkal. dina gis Saloum bi incha allah samedi. bu soobee yàlla suñu borom. góor du yërëm góor. te góor du nelaw day noppalu rek. xale du sonn day xiif rek. déggoo ma de. nañu yàlla may jàmm yàlla nañu yàlla may ndam. Gamou Gueye jóge ci sortie yu métti nga jóge ci victoire Babacar wax nga la ko nga ne xale bi borom xale da ngeen di ñaari xale. Gamou Gueye tëngee ci yónni ko yàqamti ko fi nga jógee avant loolu bi fi départ sa combat passé da nga ne ñan doon topp daa am ñu ci wàññi ba oto bala daan yóbbuwul la ndax xam nga yaa Gamou Gueye boo ko ñàkkoon tey lan la la mën a defaat ndax doonte nga jigoo ko waa Parcelles. waaye ñun xaaruñu leneen lu dul ndam te ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom. xaaruñu leneen lu dul ndam te ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom ñu ngi ànd ak suñuy xarit ñëpp a ngi fi sama xarit boo gis daaw yaa ngi ko fi fekkaat ren samay mbokk samay ñëpp daal ñu may ñi ma daan taxaw ñu may taxaw li si des xamala la le 24 yàlla may ñu ndam bu seetlu ko ñëpp si. waaye ñun xoolal ñun yàlla jàmm lañ koy ñaan yàlla ñu yàlla may jàmm la bis.
yee ko wax ne mais yàgg Gamou Gueye des ci géew bi. yàlla nañu yàlla may jàmm le 24 ñetti fan si des. Baye wax amatul. Baye ñun xaaruñu si moom ay yërmandeeg ay li ngeen di wax nii parce que man xam naa ne bu jekkoon suma bëggan bii da koy jël man su ma jekkoo bosam la même chose kon Baye li ngeen di wax nii amu fi solo xam li fi am solo. bis ba le 24 yàlla may ñu ndam ñibbi mais quant à ay xam nga ki ngay bëreel pour ma yërëmtulu ma ndax soxla si moom yërmande lamb la rek affaire de góor la bu jeexee jeex na lii yëfu góor la Baye yaram yàlla ñu yàlla may ndam sa 24 décembre maa ngi woo parcelle yëpp ki dàq bëre man la te ki dàq bëre yàlla ko yàlla may ndam ki gën a sonn si combat bi yàlla ko yàlla may ndam ñoo mën ñoo bu doole loolu lañ gëm te ñu koy liggéey yàlla ñu yàlla may ndam dama liggéey li ma liggéey laa xam man maay doomu Kosu gi ak Pambay ak ñoom Conke Sil ñoom laat Baye nañu yàlla may jàmm Babacar ndax ma dal sa kaw waay Gamou Gueye maa ngay ñaan a wér di ñaan sama bopp wér day ñaan yéen journaliste yi wér di ñaan samay supporter wér wala 24 yàlla may ma ndam incha allah